solo si ñaan ak i tegginam ak waxtu yu ci gën. ñaan moom ñaan yàlla daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg, bokk ci yi nga xam ne suñ boroom moom la gën a bëgg ci jaamu yàlla yi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne addu'a huwa al ibaada. ñaan daal ñaan yàlla mën nga ne rek mooy ak jaamu yàlla. bokk na ci nag ngëneeli ñaan ak tolluwaayam mooy jëfe ndigalu sunu borom la. sunu borom daa digle ñaan ba mu ne ud'uuni astajib lakum ma ngi ci suratu Ghafir. léegi nag booy ñaan yaa ngi jëfe ndigalul sunu borom loolu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laysa shay'un akramu ala llahi taala min ad-du'a. sunu borom amul dara lu ko gënal ñaan nga di ko ñaan. mu ne waat man lam yas'alillaha yaghdab alayhi. yàlla boo ko ñaanul sax dalay mere. am na fu mu waxaat ne man futiha lahu minkum baabu du'a futihat lahu abwaabu rahma. yàlla bu la ubbilee buntub ñaan rek xamal ne ubbil na la buntub yërmande. bu la defee ngay koo xam ne foo toll sa xel day nekk ci ñaan yàlla ngay ñaan xamal ne ubbil na la buntub yërmandeem. ak fa mu ne ad-du'aa silaahul mu'min. xadis bu siiw la mooy ñaan mooy ngànnaayul ab julit. ab julit ñaan lay def ngànnaay li muy ngànnaayoo fu mu toll. léegi nag ab julit du def moom bu amee aajo rek lay ñaan yàlla déedéet. loolu moom talab la rek mooy dangaa am aajo tey ñaan bu aajo ji fajoo nga bàyyi déedéet. dangay def bis bu ne waxtu yu ne ngay bari looy ñaan yàlla foo toll di ko ñaan te xam ne loolu nga def jaamu yàlla gu ko gën a rëy amul daanaka. léegi nag ñaan moom dafa am ay teggin maanaam melo woo xam ne moom ngay ñaane yàlla. yooyu mooy teggin yi anam ga ca gën. ba ci njëkk mooy nga sellal. nga fexe ñaan gi doo ci boole dara loo xam ne moom da koy rax di ko yàq. na yàlla rekk tax ngay ñaan. ñaareel bi mooy booy ñaan bokk na ci teggin ya nga tàmbalee sant yàlla tagg ko julli ci yonent bi dugal la ngay ñaan boo noppee nag tëjewaat ko salaatu ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suleymaan ad-Daraani daana wax ne booy ñaan ubbi ko julli ci yonent bi tëje ko suñ borom day nangu ñaari julli yooyu nga julli ci yonent bi te it faw mu nanguwaale ñaan nga ñaan ci biir mooy la ci diggante ñaari julli yooyu. la ca topp mooy ñaan gi ngay ñaan nga doggu ca amee yaqin ju wér ne yàlla dana la nangul sax ñaan. nga xam ne lii nga ñaan nii moom bu mu nekk loo xam ne bëggoo ko lool maanaam dafa nekk sa xel rek nga ne yàlla defal ma nangam daal bu la neexee daal mën nga maa defal ma nangam loolu dees ko wax ci ñaan. la ngay ñaan day nekk lu dogu ci yow lu wér ci yow te nga amee kóolute ne amee yaqin ne yàlla dana la nangul ñaan googu. bokk na ci al ilhaahu fi du'a mooy la ngay ñaan moom bul ci dàcc mooy bul de ñaan naa rek yàlla mayuma ñaan ko benn yoon déedéet. dangay def saa yoo jullee wala waxtu wu ne nga koy ñaan rek bañ a bàyyi li ngay ñaan man ngay ñaan di ñaan rek bañ a bàyyi. bul yàkkamti dañuy bañ loolu yàkkamti ci ñaan ne ñaan yaa yàlla te mayuma ba yàkkamti googu di ñaan yàlla dara jàpp ne yàlla nangul la sax ñaan mu yàkkamti googu day tax yàlla du nangu ñaan nga. la ca topp mooy xudurul qalbi fi du'a. booy ñaan nag dangay teewal sab xol ak sam xel bu wér lépp nekk ci yàlla nga xam ne dangay jàpp ne yaa ngi toog ak yàlla suñu borom te loolu moom moo wér. mel ne la mu waxoon Muusaa ne ko ana jaliisu man zakarani. saa yoo toogee tudd ma rek xamal ne maa ngi toogaale ak yow. fi ne boo toogee di ñaan dangay jàpp ne yaa ngi toog ak yàlla di waxanteeg moom di déyaleeg moom. da caa bokk nag xafdu sawti bi doa nga suufeel sa kàddu
ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya booy ñaan da ngay suufeel sa kàddu maanaam doo yalu ba ëpp waaye doo béral danga koy yemale rek. ak adamu takallufi sajja fi du'a maanaam booy ñaan doo def ni yenn ci saju yi mooy neexal waxin wa ngay ñaane yooyu yëpp jëru ko. te it sax bu fekkee moom déggoo làkk woo dégg rek moom ngay ñaane yàlla moo gën maanaam bu fekkee yaa ngi jàng arab sax misaal te déggoo arab bu baax nga ñaane ci wolof moo gën. ci tënk làkk wa nga gën a dégg rek booy ñaan yàlla nga ñaane ko ci làkk woo moo gën. borom moom làkk yépp la dégg te kon làkk wa nga gën a dégg ci nga koy gën a mën a waxee la nga ko bëgg a wax lépp. bokk na ci nag nga jublu xibla booy ñaan jublu xibla bokk na ci teggin ya. bokk na ci nga yëkkati say loxo ba ci kaw xam nga nit sax boo koy ñaan dara dangay tàll sa loxo suñu borom boo koy ñaan dangay yëkkati sa yaari loxo tàll ko amee nag melaw xushuun lool ak xuduu melaw toroxlu lool ci li nga koy ñaan. bokk na ci teggin yi boo ko mënee bala ngaa ñaan nga jàpp. bokk na ci yooyu nga jottali ko yàlla ci yenn ci ay turam nga ñaan ko yàlla maa ngi lay ñaan di ko ci sa tur yu màgg yi nga defal ma nàngam ak nàngam wala ci meloom yu kawe yi. léegi nag li ñu wax moom li wér bu wér mooy ab jullit loolu suñ borom du war ab daal te moo ko wax moo ne saa yu ngeen ma ñaanee rek ma may leen te yàlla moom la mu dixee dara du ca wuute waaye nag daa am ay sart ay mbir yoo xam day tax yàlla du la nangul sa ñaan. waaye ab jullit moom saa yoo xamee ne moom mi ngi jëfe ndigali suñu borom yi di moyu ay tereem te buy ñaan boole ko teggin ya te lañuy wax ne day tax yàlla nangu sa ñaan lépp nga moytu ko ca boo ñaanee rek na nga dogg bu wér jàpp ne yàlla nangu la sa ñaan. mën na koo nangu ba noppi nag feeñal la ko ci geneen anam maanaam la nga ñaan am na geneen wet goo xam ne fan la ko defee ndax suñu borom moo la gën a xam sa bopp moo gën a xam li gën ci yow. mën nga koo ñaan lii fekk daa am meneen musiba moom la fekkal ca ñaan nga ba ci geneen wet la ko feeñal ne wala sax mu dencal la ñaan gi ba ëllëg bis penc fa nga ko gën a soxlaa. nga xam ne kon bokk na ci yi nga xam ne day tax yàlla du nangu sa ñaan mooy lekk lu xaraam loolu moom xadis yu wéré daa ñëw di ko tegtale. jaam bi saa yoo xam ne la muy dunde lépp lu araam la lu mu sonn bu ñaanee yàlla du nangu ak ñaanam. kon day aajee la ngay dunde ak la ngay sol ak la ngay naan lépp nekk lu dagan. bokk na ci yi tax yàlla nangu sax ñaan mooy dogguwoo ci ñaan nga mel na ngay ñaan ne suñu borom de kon defal ma nàngam rek bu la neexee daal nga defal ma nàngam rek nga xam la ngay ñaan moom dogguwoo ci moom bëggoo ko lool nekkul lu wér ci yow. bokk na ci sab xol nga ñàkk koo teewlu ak sam xel maanaam li ngay ñaan lépp yaa ngi tudd sa làmmiñ rek waaye teewlu woo ci dara. waaw loolu day wane ne kon ba tey dëggoo ci ñaan gi rek. am na nag ay waxtu yoo xam ne moom moo gën ci booy ñaan moo ñu tudde aw xaatu ijaabati du'a waxtu yoo xam ne boo ci ñaanee yàlla gaaw a nangu sa ñaan. bokk na ci waxtu yooyee waxtu njël moom moo ci gën a ëpp solo. seetal rek bala ngaa julli fajar nga toog as ngir su gàtt jàpp waxtu woo da nga ci amee ak dal lool ak yàlla rek lay gis. boo toogee nga toogaale yàlla nga jiital istixfaar te ñaan ko li la nga bëgg waxtu moom moo gën a gaaw ci suñ borom nangul la sa ñaan waxtu njël woowu. bokk na ci nag boo wooree bay dog jamono yi ngay dog waxtu nangu ñaan la ak diggante nodd ak liqaam buñ noddee ak diggante fi ñu noddee ak fa ñuy liqaame ak imaam bu toogee ci ajjuma di séparé ñaari xutba yi ak bu ab taw dee wàcc jamono yi muy taw ak jamono yi nga xamee ne julli ñi ak yéefar dina jàmmaarloo di julli ñi di xeex ak ñoom ci yoonu yàlla buñ jàkkaarloo doon waxtu nangu ñaana.
ak boo sujjootee ak gannaaw julli farata yi ak waxtu yi nga xam ne yaa ngi ci xat-xat ak waxtu yi nga xam ne yaa ngi ci loru daal ak i xat-xat waxtu yooyu waxtu yi nga xam ne borom lay gaaw a nangul sa ñaan génn la ca xat-xat yàlla fekk nag ba nga nekkee ca dund gu neexit ba nga nekk gu ci ay xat-xat fàtte woo ko woon yaa ngi ko doon tudd di ko ñaan léegi nag la gën ci la ngay ñaan nag mooy suñu borom nga di ko ñaan mbiri àllaaxira yi mel na nga di ko ñaan ak njëggal xol bu leer ba yu mel ak njub yu mel noonu léegi nag boo amee soxla ci misaal rek am na yenn ci ay ñaan yoo xam ne moom moo ko nettali ci alxuraan te maanaam ay yonante ñoo ko koy ñaan ñoo koy tuddi ko ñaan mu nettaliwaat ko ci alxuraan mel na misaal rek Zakariya ba mu ne rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka samiu du'a waaw mel na misaal yow amoo ak njaboot nga bëgg ak njaboot rek waxtu jël nga tàllal say loxo toroxlul yàlla tudd laaye boobu di ko ñaan loolu yàlla mën na laa defal la ngay ñaan wala ngay jël rabbana istighfar yu bari yooyu ci alxuraan ba rabbana atina fi dunya hasana xeeti ñaan yooyu nga xam daal yenn ci yonente yi ñoo koy wax ba rotal ko ci alxuraan yooyu yu mat di tudd la booy ñaan bari it ay ñaan yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale daa ko ñaane muy ñaan yu ama am solo yoo xam ne boo xamee maxnaa yi ñaan yi rek da nga xam ne moom ëpp nay bañ a def ëpp nay bañ a ñaane